donc mu doonoon loo xam ne en tout cas lu am solo la dinañ ci ñëwaat ki nga xamante ni moom mooy Mama Vulgaire démb moom itam dafa organiser benn foire bu mag ci buntu place am ngir daal di jaay li nga xamante ni moom mooy article am loolu nag daal di créer benn débat malgré donc li nga xamante ni mooy initiative bi ndax ñu bëree bëri dem nañ wuy ji ko waaye ñu bëree bëri jàpp ni peut-être loolu benn réponse la ci ki nga jëmale ci ki nga xamante ni actuellement moom la ñuy tuddee rival am muy Mame Ndiaye Savon dinañ ci dellu ci waat Ami Collé Dieng kawam mi ngi gën a critique de plus en plus moom Ami Collé donc di wax ni amul kenn koo xamante ni mun na ko jëlee fa mu ne indi ko Sénégal day doon bëgg-bëggam boo xam ne da koy am ndax yaakaar naa keroog ñu ngi ciy wax ba pare nee na bu dee dañuy wax ni dafay mandi donc mandi boobu moom la neex te tamit kenn mënu ko see jëlee téléphone am bi ñuy wax aussi dañ koy nangu nee na ku ko bëgg a nangu na ñëw essayer ba xam fan lay mujjeek ñoom ak yeneen yoo xamante ni génnaan na ci mbiru ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé samedi bi passé aussi am na face to face bu jot a am diggante ki nga xamante ni moom mooy Franc Ndiago ak Tapha Tine muy ñaari punkal yoo xam ni yaakaar naa keroog bi ñu leen gisee ci écran bi loxo dar na gémmiñ Jimbori nekk quelqu'un boo xamante ni yaakaar naa donc ci wàllum làmb nekkatul ku ñuy présenté donc loolu dinañ ci ñëw gën ci yaatal Al Badr naka nga gisee initiative bi nga xam ne def na ko mu jëmmal alquran ba ñu bëree bëri wala sénégalais yëpp dem boo xoolee statut boo gis da ngay gis ni Al Badr lañ ciy def publication yëpp moom Al Badr lañ ci def compétition bi Grand Théâtre la amee mais Grand Théâtre dafa fees ba ñi nga xam ne dem nañ 9h wala sax ay 10h mujjee wuñ dugg amuñu place da nga ko gisee lu ni mel. waaw xam nga tey buñ toogee ni Al Badr yi dafa xëy dajale njabootu alxuraan wax dëgg yàlla bu ko dajalee est-ce que war nañu yéem ñenn ñi. parce que ñaata at mi ngi dajale njaboot gi est-ce que xam nga bi muy dem pour seeti fi ñu nekk ñun ñu ngi doon toog di ko seetaan est-ce que xam nga loolu. ma ne bi muy dem di seeti njabootu alxuraan fan la nekk. est-ce que ñun loolu lañu waroon njëkk a waxtaanee balaa ñoo waxtaanee dajale bi. d'accord parce que dafa dugg ci mbedd yi seet ñi nga xam ne alxuraan ñor na leen te ñu mën ko tey defi leneen mu feeñal leen ba pare. wër place yi ñu nekk yépp doog leen a dajale. noonu la def kon wax dëgg yàlla tey jii nii lim def ndam la mais dañuy xool Al Badr bi mu leen di dajale joxuñu ko paas. waaw mooy bi mu doon wër si kii yeeg yooyu musuñu gis nit gis ko muy dox ñu ne milliardaire sàngam jëndal na ko oto pour buy li muy def mu gën ko yomb xam nga kenn jox ko ci dara. bi mu leen dajale waatee nii tamit gisuñu kenn ko xam ne dafa génn kontaan ci loolu ba félicité ko dooleel ko amul. jox ko xaalis bu bari. non amu ci déggaguma ko bokk. malgré cagnotte yi muy def nag. waaw ñu ngi ciy participer bu baax ci cagnotte yi muy def. waaw pour defar ay teen wala. pour waaw jàppale ay daara. non xam nga tey Al Badr bu génnee ni damay jàppale dëkku sàngam pour mu am teen. lañ ko ca jox du ko ñemee lekk. non parce que tey képp ku ko fi joxoon 1 million mu lekk ci 200 000 di nga ne lekk na ci bu ko defee ñëpp ne alxuraan la mbuboo mais ndekete gëmu ko. day ut lu mu ci am. mais tey kan moo koy may doole pour lii mu songu pour mu gën ko mën a yeggale. parce que saa bu amul moyen li mu bëgg dëgg du ko def. mais xam nga tey mu nga ñëw yëkkati alal jox ko ne ko pour nga tabax jàkko sàngam pour nga ubbi teenu nangam pour nga dimbali si xale nangam pour nga dimbali si ku feebar nangam mais kooku yomb na. mais tey Al Badr yi li mu def rafet na mais ndax delloo nañ ko li mu def moom ndax delloo nañ ko kooku moo war a nekk kaa bi. d'accord parce que boobu ba léegi déggoo kenn ku xam ne moo sponsorisé affaire bi. déggoo kenn ku ne Al Badr ci njàmbaaram lii muy def man yëkkati naa temps jox ko léegi teew da ngay gis koo xam ni saagakatu nday la nit taxaw jëndal ko iPhone 16. saagakatu nday la nit jëndal ko caméra. saagakatu nday la nit ñi ëpp solo kum ci woo mu wuyu ñooñu di génnee di bàkkoo ni sama waay la. ba boobu ba tey kan moo génn ci ñu nga xam benn milliardaire bàkkoo ni Al Badr sama waay la non amu ci. man balaa maa waxtaan ci li mu def dañuy waxtaan ci lan lañ ko war a dooleelee. jàppale ko moom en personne waaw parce que yonent bi. bi muy ñëw ak diine bi mu manqué moyen mënul woon xeex. parce que boo gisee xare Badar lu ko indi mooy yàlla moo ko digal pour ñu dogaale njëgg mi pour récupérer seen alal yi ñu ñàkkoon pour am ay moyens pour mën a xeex ak yéefar yi. mais Al Badr yi kese poosam kese. vraiment pour mu gën a am doole day doy waar
ba pare ni mu ko sumboo ba nit ñi miin ko fu mu toll nii ci kanam di nga gis nit ku xam ne day taxawaayu récupérer ko ci moom di ko def. di def li Albadri def man maa la ko wax toogal nga seetaan. dina ci am. li ma bëgg nag mooy li mu def rafet na trop mais ñun ak ñi nga xam ni yàlla dénk na leen doole lan moo si seen wàll. ban taxawaay lañ ci war a am waaw lañ war a am ci moom quoi. xam nga yow sa partage bi dañ xam nga lu mu la wax. lan mooy seen wàll ci affaire bi quoi loolu moo war a njëkk a nekk suñu waxtaan ñun ñëpp. estati ko yomb na. mais tamit waaw nga jox ko pour mu defaat leneen. pour nga estatiwaat ko ndax dinañ ko def. parce que démb dafa mel ni gars yi dañ ko def engouement rek gis naa kii istati ko bàyyi ma istati ko mais. waaw am na leneen lu war a ñëwaat loo xamante ni wuute na ak istati lu ëpp farata mooy. ñu jàppale ko pour moom ci boppam mu am ay moyens yu mu ko defee. tamit tey loolu moo ëpp solo mais boobu ba tey dégguloo kenn ku ne ko maa ko jox kër gi. déggoo ku ne maa ko jox oto bi. déggoo ku ne maa ko may millions yi. déggoo ku ne maa ko sponsorisé. moom rek moo ñëw def ko. tey te alxuraan dafa nekk loo xam ni nit du ci nekk mukk di ko liggéeyal di wax lu mu ci def ak lu mu ci ñàkk ak lu mu ciy daj ak. yan problème lay am parce que gis nga tey Sénégal. am na ay doxkatu dëgg de. mais ñooñu dañ leen jàppalewul te képp kuy saaga ndey mbaa ngay def lu yiwadi wax dëgg yàlla gars yi dañ lay jàppale. ba pare dañ lay vii teg ci. dañ lay encouragé. dañ lay tapoté du dëgg. mais tey jii dama gis ni li tax caaxaan di gën a bëri. naka dëgg di gën a néew doole. tamit ñun ñëpp gisal nañ ko suñ bopp ci télé yi. parce que booy dëkk boo fa demee ba ñett yi gën a dox boobu dëkk waxin la nag li ma lay wax. bu yàggee yonent bi dootu fa am yoon. xam nga ndax lan. léegi rek ngay toog si plateau gis si borom sikkim bu ne bàcc nekk magum jëm di wax loo xam ne da nga koy xool xam ne kii lu muy wax du dëgg. du dëgg. da ngay toogaat tamit gis jigéen bu mat a sëy te du nangoo sëy gis nga ko. waaw di bàkkoo sëyuma nit ñi ay nit di ko ci encouragé. di ko encouragé ci loolu. du dëgg. fii rek ngay gis xale bu ndaw bu yayoo liggéey toll ci liggéey. wan ni la carrément dooleem ji du jóg mukk pour toj ko. di ko def ci anam boo xam ne nekkul loolu la rasul laay digle. loolu la alxuraan digle. loolu mooy li nga xam ne mooy mission tamit ñëpp toog di ko seetaan te ñett yooyu dëkk bu mu am. wax dëgg yàlla bu yàggee wax dëgg yàlla loo leen defar loo leen jàngal alxuraan. defe naa ne alxuraan bi du dugg. parce que tamit fii bëri na fi ñoo xam ni sama classe gi mbaam yu sëf téere lañ mbaam bu sëf téere mooy ku nga xam ne xam na téere mais nafaru ko jàng ko lijjantiwul fu ñu koy defee kooku nag defe naa ni dañ ko war a moytu bu baax. amul njëriñ penc mi. non amul njëriñ. wax dëgg yàlla tey jii da ngay gis nitu diine. ku mag ku wax ba pare buñ ko dugalee ci internet bi pour 1000 vues sax da koy të. waaw parce que ñoom itam bari na si ñuy góorgóorlu ni Albadri ñoo xam ni ay influenceur lañ yoo xamante ni ci wàllum alxuraan lañu yëngu noonu laa ko mën a tuddee am na ay Abdul Wahab am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni vraiment ñu ngi bay seeni waar mais comme ni nga ko waxee dafa mel ni jàppale bi dafa des même publicité bu amee sax da ngay préférer influenceur bi nga xam ni mi ngi ci beneen wàllu wi naam ñoom la ñuy def dekkul dañ koo dàq mais ñoom la ñuy gën a jox ay publicité ñoom la ñuy gën a jox ay marché ñii comme ni nga ko waxee cër bi war dëgg amuñu ko te loolu itam yaakaar naa jaadu nañu def ci taxawaay. waa xam nga tey alxuraan. alxuraan. yonent bi da ko organiser. du dëgg. julli yi tamit dañoo organiser wu woon mais dañuy laaj ndax jullit ñi fi nekk ndax organiser nañ. mun nga song benn jullit mu jàng téere bi yëpp. mais boo demee këram kenn du ko fa appliquer. dalay wan ne jàng naa rek du dëgg. defe naa nag bu ñu tënkoo ci alxuraan. dina arranger ñëpp amul ci ñun ñëpp kum dul arranger mais tey bu ñu tënkoo ci leneen amul kenn ko xam ne dina la arranger du dëgg Albadri ak ñeneen ñiy def loolu ñun dañoo war a xam ni wax dëgg yàlla tey gisagoo ku dee bañ tegal ko ay musique déedéet ku dee alxuraan lañ lay tegal te kuy dund doo lijjanti alxuraan te boo dee ñu lijjantil la alxuraan wax dëgg yàlla mais comme noonu la demee ban organisation nga gis ñu organiser ko pour nitu daara yi yaa ngi dégg
pour bu ëllëgee ñu jëriñu parce que tey nu ko rappeur bi doon waxee rek. da ngay jàng nasaraan nee na kii jàng alxuraan. yow nga màgg tekki yow nga am problème mu ndékki noonu la ko pakkati daan waaye. tey jii nitu daara bu tey dafa am nitu àdduna yi fu ñu leen di xool ba pare dafa am fu ñu leen classé. waaw am fu ñu leen yamale. te ñoom nag yamale wuñ seen bopp fenn. waaw en tout cas daal. li ma gis suñu maam Alaaji Malick maam Serigne Touba Cheikh na Sadibou maam Baye Laay njëgeen xam nga kuntu yu ni ñu réglé woon réew mi ba ñu ñëw fekk ci réew mi ak kilifteef ci Alxuraan lañ ko jëlee defe naa nag bu ñu bëggee tey ñu mel ne albadri bari fi albadri tamit doo ko bàyyi muy wax rek ak di wër naan la ñii kii xam na Alxuraan kii xam na Alxuraan da nga koy may doole ju mu joxee ñooñu di jàng Alxuraan ay moyens. waaw parce que ñooñu mu wër tariloo leen lépp. ñu bëri bu doon dafa am trophée bu duun bu mu am parce que léeg-léeg mu jël borom bitigu mbagg. wala muy jël kuy marché ambulant ci mbedd mi mais bu ko tariloo ba pare kooku tey bu ñu ko sponsorisé woon. waaw kooku bu ko tariloo ba ñu xam ne dënnam am na Alxuraan. kooku gagné 3 millions bu yàggee xale yi dinañ gën a jàng. dañuy gën a jàng mais da ngay tari rek après nga dem ak sa ambulant ci mbedd mi. moom tamit mu demaat wane ni jàmbaar nga lii moo ci am. bu ñu mënee teg ci caaxaan ay trophée ñu teg ko ci diine yàlla ji trophée pour encourager xale yi. pour ñu gën a dugg ci Alxuraan. tey boo gisee koo gis mi ngi bëgg a jël doomam yóbbu ko ci nasaraan. dafa jàpp ni nasaraan sool bu ko mënee bu ëllëgee ci lay dimbaliku. tey faveur bi ñu jox nasaraan. bu ñu ko joxoon Alxuraan it nitu daaraat li nitu nasaraan mën nitu daara mën na ko parce que jàng la te kee tamit wax dëgg yàlla ak yiw tamit ñu ngi ci ñoom. waaw wax dëgg yàlla lii laa lay wax. am na solo en tout cas ñu ngi xaar jàppale bi war dëgg mu am. pour ñu dem parce que démb rek maa ngi koy wax parce que gars sénégalais yi dañ ko def challenge foo tourné ci statut yi da nga koy gis foo tourné ci publication yi da nga koy gis mais parfois mu lancé benn cagnotte boo xam ne ñun ñooñu di ko statut wala ñun ñooñu di ko publier duñ ci jàpp te yaakaar naa noonu lañ ci mën a contribuer comme ni nga wax tamit sponsor yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay publicité yu ni mel ñu jël yu mel ni Albatri di leen jox ay marché ñoom itam ñuy mën a gis seen bopp ci baax a baax ci li nga xamante ni ñu ngi koy def en tout cas ñu ngi koy félicité di ko jaajëfal ki gagné concours bi tamit nga xam ne Louga la dëkk moom itam gagné 7 millions ñu ngi koy félicité donc di ñaanal ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi woon ci compétition bi bu weesoo loolu aussi dafa am beneen compétition boo xam ne dafa mel